أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki ginnaaw bi ñu sant yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baaluwaaq di leen baalaaq di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jataay yi nga xam ne muassasatul wafaa bi xuquuqil imaan moo ci ànd ak yéen bi weer koor gi tàmbalee ba tey jii di fukkeelu fan bi ñu fas yéene ci dalal ni leen ko waxe woon suñu mbokk moo xam ne moom tamit ci lii nga xamante ne ci la muassasa bi yëngatu rek ci la yëngatu muy tasaare liggéeyub sëriñ bi muy sëriñ Cheikh Fall ñu gën koo xam ci sëriñ Cheikh Ndigal Fall ñu fas yéene ko dalal tey jii ni ci jataay bi mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb boo xamante ne tomb bu am solo la muy al adab al mardi yi te mooy yar ak teggin xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek dañuy tënk rek aslëf ci lu gàtt ci lenn ci ay yëngutoom ak ay jaar-jaaram wax naa léegi ne gën nañ koo xam ci sëriñ Cheikh Ndigal Fall di doomu sëriñ Cheikh Fall bàyyi góor moom sëriñ Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibra Fall moom nag bi mu tollee ci jàng alxuraanul karim mi ngi tàmbulee njàngum alxuraanam ci dëkk bu ñuy wax Kalsaan Njaay ci loxol sëriñ Moor Baati Njaay waaye nag mu mottalee njàngum alxuraanam ci mbul kayal ci loxol sëriñ Abibu Mbàkke kon foofee la mottalee njàngum alxuraanam ba mokkal alxuraan ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ba noppi ci la ko waajuram yëkkati jébbal ko sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma loolu mi ngi nekk ci atum 1966 kon moom njàng la jëkke waaye nag bi mu jàngee ba noppi daf caa teg tërbiyewu kon diggante 1966 ba 1978 mi ngi ci loxol sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma di tërbiyewu ba sëriñ Cheikh wàcc ko gërëm ko waaye tamit bi mu jógee ci daara tërbiye yi dafa continuer ci njàngum xam-xam mi jaar tamit ci boroomi xam-xam yu baree bari ñu mën cee tudd ku ñuy wax sëriñ Cheikh Dia jaar tamit ci sëriñ Moussa Mbay Longoor di koo xamante ne ñu bari xam nañ ko ñu baree bari jaar nañ ci moom jaar tamit ci sëriñ Basiru Seck jaar tamit ci sëriñ Babacar Seck kon boroom xam-xam yooyu yëpp kenn ku nekk jaar na ci yow tànk foofu aslëf bi mu noppee ci njàng mi tamit tool boobu nga xamante ne moom la ko waajuram bàyyee muy jàngale ak tarbiya tool booboo rek ci la nekk di ci yëngutu ba fii ñuy waxee ak yéen nii muy koo xamante ne ci loolu rek ci la nekk xam naa ne ci tënk rek mooy kon kooku mooy ki nga xamante ne moom lañ dalal fii jotaay bi tey ni ma ko waxee léegi mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo muy al adab al mardi yi muy yar ak teggin bala ñu koy jox kàddu gi rek xam naa ne damay fàttali ne incha allah suba ci àllarba ji fas yéene nañoo dalal sëriñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadir mu fas yéene ànd ak ñun ci xikaayaatu saalihin te mooy nett lib gaa yu baax yi bu dee ginnaaw suba ci alxames ji ñu fas yéene ànd ak sëriñ Mamoun Mbàkke moom sëriñ Mouhamadul Fadil ci atasaamux te mooy yaatu dënn bu dee ci àjjuma ji ñu fas yéene ànd ak sëriñ Mourou Joxaane ci inshaadul xasaid ilmun aw shuur mooy njàngum yëkkati ndax xam-xam la wala yëg-yëg la bu dee ci gaaw bi nga xamante ne mooy bis bi mujj ci ñaareelu ay bis gi ñu fas yéene dalal docteur Jim Dramé ci inaayatul masaayix al qudama bil quran al asbab wal mazahir
mooy sonne gi nga xamante ne suñu kilifa yi sonne woon nañ ko ci alxuraan lan moo ko sababum ak lan la jur. xam naa ne ñu fàttali mbokk yi rek ne ñi nga xamante ne bëgg nañoo ànd ak ñun ci waxtaan wi Daaru Muxti FM ñoom en direct la ñuy def waxtaan wi naka noonu tamit Sik FM ñoom 14h lañ koy teg bu dee wal fajri 19h jant bi 0h i rajo 18h30 Benno FM 17h Sud FM 22h30 Lamp Fall TV Lamp Fall FM 23h ICAP FM 19h ba tey tamit bu dee ci wàllu télévision yi Touba TV ñoom ci guddi gi la ñuy teg waxtaan yi ba tey tamit Lamp Fall TV ñoom 1h45 ci lañ koy teg ba tey tamit ci site internet yi nga xamante ne en direct lañ koy def fii ne nii Touba Vision bokk na ci Bichri TV Baye Darou Média Xam Sam Réew Alxadimiya Bawal Média Alwafa Daaru site yooyu yëpp ku ci dugg rek fii ne nii da nga mën a ànd ak ñun ci waxtaan yi nga xamante ne moom la ñuy def fii nii ba tey tamit Touba Fall FM ñoom en direct la ñuy def waxtaan wi te tamit dañ koy tegaat ci 0h ba tey encore rajo Bambey ñoom tamit 23h la ñuy teg waxtaan wi 22h kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox sëriñ bi kàddu gi su ko defee mu ñëw ci tomb bi am solo bi nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko yàlla na ko yàlla defal tawfiix defal ñu ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah. auzu billah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin ñu bëgg njëkke nuyu borom dëkk bi Sëriñ Abbas Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ ak waa këram ñépp ak waa dëkk bi ndax dëkk ku fa ñëw ku nekk dangaa war a njëkk nuyu borom dëkk ba mu xam ni yaa ko ñëwal ci dëkk bi yàlla dogal nag ma fekk fi ay kilifa sëñ bii toog man ak sëñ Amsatu ñoom ñi yëpp waa ko sëñ Amsatu ñi ñoom itam sëñ Seexuna mu sëriñ Amsatu ñu wooma ci waxtaan ma jël sama addiya muy téeméeri bari ko ma nuyoo ko nag ñu defal ma ko ci jumaa ji loolu mooy li nga xam ne Baay Faal buñ ko wooyee loolu la war a njëkk a def ñu bëgg a jël nag benn saar woo xam ne nii muy Xujuraat ci la yonant bi doon are waa këram ñaare lu mel noonu nag damay wax ni ak tarbiya ak taalibe ci laa koy waxtaane am na yeneen itam buñ ma ko mayoon ay dénkaane yoo xam ni sëñ Modou Moustapha Mbacké lañ yoo xam ni yi mujj def ci ay dénkaane moom itam mi ngi fi danaa ci jël itam bu ko yàlla dogale bu ko temps bi mayee dafa am jamono yoo xam ni sëñ Modou Moustapha Mbacké dafay dénki nit ñi booba sorewut ak bi fi sëñ bi bëgg a jóge muy wax ni auzu billahi min alsheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin ñu tàmbalee ci dénkaane bi nga xam ni sëriñ Modou Moustapha Mbacké da ko doon dénkaane mi ngi wax ni bismillahi rahmani rahim wal wasiyatu saaniyatu si alqaaha bi Jurbel fi l yawmi al awali min ramadan al mubarak
fa qaala bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. i'lamu ayyuha al-ikhwani al-muriduna annama jama'tukum fi hasi al-yawmi al-mubarak fi hasa ash-shahri al-mubarak fi hasa al-buqati al-mubarakati li uzakkirukum fa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'minin. sëriñ bi mu jullee ci yàlla bi mu jullee ci yonante bi muy wax ni yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibey murid yi li nu tax a daje fii ci bis bii di bis boo xam ne kii buñ barkeel la ci weer wi nga xam ni weer wu ñu barkeel la ci buqaatul mubaarak ci pàkk bii nga xam ni wu ñu barkeel la nee na du dara lu dul li uzakkirukum ngir ñu fàttali leen ndax yàlla moo ne fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin. sëriñ bi ne wa usikum bi taqwallahi nee na ñu ngi leen di dénk ci taqoog ragal yàlla taala fi sirri wal alaaniya ci lu feeñ ak ci lu nëbb bil ijtihaadi fi limtisaali al awaamiri wajtinaabil manaahi ci farlu ci taqoog ndigal yi ak wattandiku tere yi. wa'lamu anna al ma'muraat biha ila al aan xayru munhiyaatin anha nee na li yàlla digle woon moom dikkul ba léegi ñu koy soppiwaat li yàlla tere woon dikkul ba léegi ñu koy defaat muy ndigal waaye lim tere woon it dikkul ba léegi mu koy defaat loo xam ne nii dañ koy bañ a tere. moo tax ni wa anna al manhiyaati anha ila al aan xayru mahmuratin fiha wa anna sal xudrati wal iradati la ya'tarihi ajsun wala karaatun wa anna al ma'mura bihi ma'a wahdihi wa anna al manhiya anhu ma'a wa'idi. sëriñ bi nee na na ngeen xam ni ndigal yi ba léegi doonul lu ñu soppi muy lu ñu digle déedéet lañ tere woon rek lañ tere la ñuy digle la yàlla digle woon moom la ñuy digle. mais nag bu neexee kattanu yàlla gi ak iraadatoom nag yàlla mi nga xam ne laa ya'tarihi ajisun dara gaaru ko lottul dara amul lu mu sëb wala karaatun wa anna al ma'mura bihi ma'a wa'di nee na lim digalee tu ne am na lum ca dële wa anna al manhiya anhu ma'a wa'idihi lépp loo xam ne nii da koo tere it am na lum ca tëkkoo. moo tax ni mu ni wa inna wa'dallahi haqqun innama tu'aduna la saadiqun walakin aksara naasi mu ni la nga xam ne yàlla delloo na ko nee na dëgg la joo xam ne nii li ci walakin aksara naasi laa ya'lamuun lépp ci nit ñi nag moom xamuñu loolu. mu ni wala tasunu anna fadlallahi taala fi ma mada aw saw minu fi ma yati xayra an al abdi isa taxayara bi nafsihi xayara rabbuhu ma kaana bi fa ma lakum. li sëñ Abdullah doon wax naa ni nit ñi ñooy soppiku waaye yàlla du soppiku waaye bu ngeen soppikoo seen jëmmu yéen a soppi seen bopp. mu ni bu leen yaakaar ni kàttan ak ngëneel ci ñi wéy rek la ko yàlla def bàyyi ji nga xam ne dañuy ñëw. am na feneen fu mu ko waxoon ci masaalik nee woon na ni bu leen jàpp ni ñi jiitu rek ñooy am xéewal koo xam ni ñii dikk duñ ko am. sëñ bi ni fa maa lakum isa salaktu tariqa bu fekkee ni da ngeen a jaar ci yoon woo xam ne nii ak juba tax ngeen bañ a tàbbi kon day nee na da ngeen ak atta tasiloo naam inal awaiqa wal xawaatiya kasiratun nee na mbir yi nag li muy bare lool am nay gàllankoor ak i dagg-dagg ak i pok ak i pakk. nee na wala najaata mina ila bi nisrin minallaahi nee na jamono yi ñu toll nag kenn mënta mucc lu dul nga ànd ak ndigalal yàlla ndimbalal yàlla ndax yàlla moo ni in tansurullaha yansurkum wa in yansurkumullahu fala ghaliba lakum
wa in yaxsulkum fa man sallasi yansurkum min baadi wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu wa tuubu ila llahi jamian ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihun. sëñ bi nii ku yàlla dimbale nga am ndimbal yàlla nu yàlla dimbali. nee na ku yàlla gàcceel kenn mënu laa dimbali yàlla bu ñu am gàcce. nee na wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. nee na ngeen ngoy ci buum gi nga xam ni ngeen ngoy jàppante te yàlla tax te bañ a tàggalikoo. wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal mu'minuuna. nee na yéen mbokki jullit yépp na ngeen ànd tuub ndax la'allakum tuflihuuna léegi ngeen taxe. mu ni wa ahlamu anna dunya faaniyatun. muy xam le ni moom sëriñ bi ni àdduna faaniya day jeex. wa kullu man alayha faanin képp ku nekk ci kaw luy jeex nag fokk da ngay jeex. wa inna alaaxirata hiya daarul qaraari. nee na alaaxira nag mooy kër gi nga xam ni fa la ñuy sax. wa annakum xaadimuuna bayna yaday alwaahidi alqahaar. te boobaa dañuy ñëw taxaw ci kanamu sunu boroom. waqad jaa alxitaabu qabla zalika. nee na waxoon na lii lu ko jiitu. taaliman lima unaalika ngir xamle la nekk foofee ca taxawaay bu mujj ba. fa qaala jàlla min qaa'ilin. yàlla moo ni fa amaa man taxaa wa aasara al ayaata dunya fa inna al jahima hiya al mawa. ku jël àdduna gënal loo ko sa bopp ci àllaaxira nee na fa ngay mujj mooy dëkk waayu tàpp waayu sawara. wa amaa man xaafa maqaama rabbi wa naha an nafsa anil hawa. koo xam ni kii dafa ragal maanaam boroom dëgg-dëgg te mu tere nag bakkanam bànneex fa innal jannata hiya al mawa. moom àjjana rekk la jëm. mu ni wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi huwa xayran wa ahsana ajran. nee na lépp lu ngeen def ngir yàlla ñeel seen bopp ci wiiw nee na da ngeen fekk ëllëg fa yàlla mu di wiiw. wa ahsana ajran te muy doon loo xam ni moo gën a màgg bu yool. ndax wa anna laysa lil insaani illa ma shaa. nee na nit ki amul li nga xam ne moom la jëf. wa anna masaqata taati. nee na sànjab topp lu metti metti yun sihal jasaaw aw faa. nee na da nga dem ba buñ la fayee ëllëg te nga nekkoon ci lu baax nga fàtte ko. waaye nag wa anna la saa satal maxsiya. nee na bànneexu mooy yàlla nag taslubuha saqaawatu fil uxra. buñ demee ba ëllëg de loo bànneexu woon te mooy yàlla tax da nga ko réccu ndax dañ koy dana deñ ca àllaaxira ëllëg. moo tax mu ni fa'tabiru yaa ulil absaari fi lazina xalaw min xablikum xat faniyat amaaruhum wanqataat amaaluhum fa saaru sukkaan al qubuuri baada sukkaan al xusuuri. nee na xalaat leen yéen ñi nga xam ni am ngeen di gis ci nit ñi nga xam ne ñoo wéyoon ñi ñu jiitu woon. min qablikum xat faniyat amaaruhum nga xam ni seenu dund jeex na. wanqataat amaaluhum seeni jëf dagg na. fa saaroo sukkaanal xubóori ñu mujj dëkkee ci bàmmeel. baada sukkaanal xusóor gannaaw bi ñu dëkkee ci ay sato ci àdduna dañuy mujj rek dëkkaat ci ay bàmmeel rek. nee na fa min man yursaquna. nee na am na ci ñoo xam ne nii dañ leen a wërsëgaloon wala def na wërsëgaleen farihiina bi ma atumullahu min fadlihi. bu boobaa ñu defal leen loo xam ne nii ay ngëneel la. wa aaxaroona nag naadimuuna mutaallimuuna mimma jasaahum min adlihi bima kasabata aydihim. inna allaha la yazlimu naasa sayan walakin naasa anfusahum yaslimuuna. muy wax ni payum ñee nga xam ni ñoo defoon lu baax kooku loolu lay fayoo. ki nga xam ni deful woon lu baax nag rëccu rek lay def. moo tax muy waxaat ci beneen dénkaane moom sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacké. nee na fa'tabiru yaa ulil absaari falaa taxurannakum al ayaata dunya wala yaxurannakum billaahil xaruur. mu ni waasi al wasiyatu rabia. mu ni dénkaane bi ñeenteel allati wajaha ila naas. mais bi mu ko juble woon jëmale ko ci nit ñi ci loo xam ne nii
da ko doon woot nit ñi ñépp ñu war a àndandoo def comme lii ngeen santaane fii ci liggéey bi muy wax ni toog rek bañ a nekk ci liggéey bi loolu amul njariñ moo tax mu ni fa tuuboo ilayhi xablal mawti nan tuub bala ñuy faatu wa daari koo xablal fawti te ñu dab li nga xam ne moo ñu faatoon ci ndaw bu dee xale lam defoon ci lu noonu bu mu ne mënatuma am lu baax ndax aqiqati tawba adama awdi dëgg-dëgg tuub mooy boo defatul la nga defoon rek yàlla dana ko far mu ni wa baadiru bil a'mali salihat na ngeen gaawante ci jëf yu ndax wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi wa xayran wa asama ajran waskuru ni'matallahi alaykum is karamakum wa faddalakum ala kasirin min xalqi nee na ki gën a tedd ci yéen mooy ki nga xam ni yàlla moo ko neex mu gënal ko ci lu bari ci mbindeef yi tafdilan kama axbara bihi fi kitaabil aziz comme ni mu ko xibaare ci téeram bu tedd bi huwa allazi xalaqakum wa zawarakum fa ahsana suwarakum wa rasaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun nee na yàlla mi nga xam ne moo nu bind melal nu mu jël suñ jëmm yii mel ni dana koo rafetal ndax la mu waxoon ni wala xad karam naa bani aadama seet na suñ jëmm yi liñ bind lépp bëggoon ko cee rafetal wa rasaqakum min at-tayyibat la'allakum tashkuruna nee na fa ahsana suwarakum mu melal loo xam ni moo gën a rafet mu wërsëgal leen ci lu bari mu ne la'allakum tashkuruna wa min ni'amihi alaykum nee na bokk na ci xéewal yi nga xam ne moom la suñu boroom defal leen ko an jaala lakum ash-sham'a wal absaara mooy bi mu ñu defee ñu mën a gis may ñu mën a dégg may ñuy xel nee na wa mil ma'lumi dururatan muy màndarga yoo xam ne daruri la an al hayya laa yastaxni an asir ahya ndax dund maanaam doyul ci mbir yi wala yumkinu li ahadin te jàpp ndiwul ñeel kenn an yanaala shay'an minna ila bi wasitati qudratil baar mu am dara te jógewul ci loo xam ne yàllaa ko dogal natt ko mu am ko walut fii akok ñeewente gi nga xam ne moom la ñeewente doomi aadama wa iradatihi akok nammeelam jàlla wa azza nee na ila gayri zalika nee na ak ci leneen loo xam ne nii du loolu mimma laa yaxfa aleykum mimma laa yauddu wala yoxsa bokk ci lépp la nga xam ni mënee su koo nëbbu mënee su koo lim mënee su koo takk min anwaayil ni'ami ci xeete xéewal moo tax mu ni fajtahidoo fi imtisaalil awaamirihi wa tinaabil manaahi na ngeen farlu ci taqoog ndigal yi te wattandi ko tere yi wa'lamu te ngeen xam ne anna al manfaata allati fi l awaamiri mutawajjihatun ila al mumtasilina wa anna al madarata allati fi manaahi mutawajjihatun ila al murtakibina na ngeen xam ne taqoog ndigal liñ koy jëlee mooy da nga cay amee njariñ waaye taqoog lu dul njariñ nag ay coono rek ngeen ciy jëlee laa ilal amiri wa naahi isil xaaliqu laa tanfahul ibadatu ndax yàlla jaam gi ñu koy jaamu amula lu njariñ wa nahaana anil maxsiyati danoo tere rek ñuy mooy li yun jiyana mina naari ngir mu musal nu ci sawara wa taqullaa wa aslihu saata baynikum mu ni na ngeen ragal yàlla te ngeen def seen diggante ku nekk mbokk morom wala yuhib kullu ahadin minkum li axi maa yuhibbu nafsi mu ni bu ngeen defee seen diggante ak mbokk nga xam ne li nga bëggal sa bopp moom ngay bëggal sa moroom wa tahabbu fillaahi te lu ngeen di soppante na yàlla tax te ngeen bañ a soppante ci ay parteeki leneen wa taawanu alal birri wa taqwa te ngeen di dimbalante ci ragal yàlla ci def lu baax ak ragal yàlla wala taawanu alal ismi wal udwaan te bu leen fekk ab mbir mu baaxul ngeen di ca dimbalante ci loo xam ne day indi bàkkaar wal yuraayi kullu ahadin minkum maa yaxsunu bii islaamuhu te ku ne na sàmmanteeg boppam ci lépp loo xam ne kii day rafetal islaamam min muwaafaqati ahli dawla ci loo xam ne ni dafay dëppoo wàllum nguur gi ndax boo nee cim réew buur soxla ngay defanteeg moom day wàññi sa kàttan moo tax mu ni min muwaafaqati ahli dawla
wa ru'asaiha ak kilifaam wa isaafihim fi ma yuridoona min matalibihim wa araihim ma sabril jamil lépp loo gis lu mu la naqari rek lu ñu mën def yow muñ ko ndax mboo ca muñulit ay coono lay indi moo tax ma sabril jamil ala taati wa ala al balaa'i wa qaala taala wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwal wal anfusi wa samarati wa basiri saabirina allazina iza asaabatum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mu ni ki nga xam ne moom la natt bi ñëw mu muñ ko moo xam ne ak ragal la wala mu xiif wala mu wàññi alalam wala dara ci bakkanam wàññi ko wala toolam yoo xam ne ni ñu koy waxee nawet bi baaxul ren nee na wa basiril saabirina allazina iza asaabatum musibatun nee na booy béglee na nga bégal ñi nga xam ni bu leen musiba da leen ñu ne nan dellu ci yàlla xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaayika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmatun wa ulaayika humul muhtaduna nee na ñoom day ñooy sellkat yi nga xam ni ak jóge nañ seen boroom ak yërmande wa ulaayika humul muhtaduna ñooy ñi nga xam ni wooy gindiku lañ mu ni nab taxilu sëriñ bi ni nanu buur ilallaahi jëme ci yàlla taala bu ñuy jóg nañu jóg jëm ci yàlla an yu jaasikum anna xayran def loo xam ni ca lay jële aw yiw wa yakfiina wa iyaakum dayran te mu fegal ñu lor fi daara ni ci ñaari kër yi lépp lu ñuy def nañ fexe bala mu ñuy def ñu mën caa jële njariñ fegal ñu lor ci ñaari kër yi wa an yataqabbala minna wa minkum te yàlla nu yàlla nangul leen wa an yarsuqana saadata daayima te yàlla sunu boroom yàlla nu wërsëgal texe goo xam ne kii day sax waan yu baddila makaana sayyiati al asana lépp luñ amoon ci barab boo xam ni ñaaw téef lañ fay def mu defal nu ko wotteel na ko loo xam ne rafet la ata tarda ba yàlla gërëm jami an bi jaayi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa jaayi kulli man loo jaawoon indallaahi wa salaam mu ni waasihi al wasiyatu al xaamisa al axirati min bayni aasi al wasaaya al aami wa alaqaha aydan fi daaril xudduus nee na bii dénkaane mi ngi ko defoon ci këram gi ci daaru xudduus bu fekk day woote ngir dundal comme nii ngeen di